bàyyi jàmbur nga naan foo jëm alors yóbbu lu mel xanaa mbay nee na feccul waa dégg ay xaatim lañu andi tey de may maa ngi lay ziar waa mais di bëgg Basir waaw di ko ñaanal journée bi lépp lu mu si bëgg rek yàlla ko yàlla defal lu kawe ñoro di ñàkk nuyu sama mbokku mbër yëpp ñu ngi ñëpp ñu naan waa ñëpp géwél la ñëpp ñu naan ñu ngi ci ménage ba ñaan yaay dañu sama sama session non non maa ngi lay maa lay fay xam nga nuyu assistance yëpp di jàllale wala aussi benn bopp la yàlla jël ñu xaar waa ñoom di nuyu waa Parcelles bëgg na di nuyu waa Pikine sama yaay di nuyu waa Bani waa Fane di nuyu ñëpp di nuyu ñëpp àndal su mel ni ko Nguer Baye Sall xam nga di nuyu ñëpp di wax ni balaa loolu ñu mel ni rafetlu quoi léegi parce que sponsor bi dañoo ñëw jàppale parce que boo xoolee cinq grands combats yi ñoo soxla blouson te ku tëgg journée bu mel nii war nga mën a amee sponsor quoi li si moom sponsor yëpp ñëw jàpp kii moom du fee ni ma ko war a daanee Modou Baye Fall wax na ma ko bu yàgg Kéba keneen bi ma ko war a daanee Modou Baye Fall wax na ma ko bu yàgg waaw moo ma ko jox te incha allah dama ñëw tari ko bu jeex waaw borom xel ko ma doon mobile yàlla baax na ko mooy yàlla man ni may daanee xam na ko man xamaguma nu ma koy daanee damay ñaan suñu borom di ñaan yàlla mu may wax ndam ci kawam kii moom lépp lu mu jàpp si làmb si jour ma ko lépp loo jàpp say jàpp ko yaa say mbokk dama tooy ma entraîné ma ñàkk entraîné yàlla baax na ba suuf si dana laay woo di woo sama waa dëkk. non balaa nga woote mënoo bañ a wax moom parce que Parcelles jàmm kan loolu mosul yomb. gisee bu doole gën a nekk xale ndax ku bëre ndax ku mobiliser yàlla na ko yàlla may ndam. ñëpp dañuy woote ak ñun ñoo ngi. dama ne la waaye dëgg dëgg ko gën dama ne la force ak masse bokkul déggoo ma rek dëgg ko gën te kii ñi may jàppante ñoo ko bu doole aller ak retour kon moom yéemu ma quoi. moo mën moo ëpp doole moo gën a nekk xale moo ëpp jàppale moo ëpp lépp man awma dara si làmb ji mais xam na làmb si moom jour si incha allah di ñaan suñu borom may ma lam si kawam kii bu taxee yow boo taxee seen nga ne yaa ma ëpp doole yaa ma dàq bëre loolu say waxi bopp la mais ñu ma xam dëgg ak machine ba si Modou Baye Fall mi lay jàpp ne tey jii moo la jox kele bi loolu ñoom xam nañ bu baax a baax kii mbay xanaa la làmb nag moo ko dëgg làmb moo ko dëgg tey moo taxee moo taxee bay waxal kii laa si làmb non yàlla baax na mais tey ku dul may sa bopp ku dul may sa bopp lu la suñu borom may da ngay jël quoi ku dul may sa bopp lu la suñu borom may da ngay jël ndax moo gën dee tey am na ñoo xam ne maa ñoom ñoo juddoondoo maagandoo te tey ñu ngi si biir suuf man yàlla mu ngi fi bàyyi te defal ma ko dara lu tax mu bàyyi ma kon mooy sant yàlla dañoo ñëw si àddina quoi xam nga lu tax dañuy répété ay wax lu ko wax góor jàkkaarloo ki waroo la waroo xam moom ñoo fi naan non c'est-à-dire bu la di répété ay wax loolu indi wuñu fi saa signature moo ñu fi indi dafa neex la lamb ji nañ signature après bu nga ci combat bi donc dinaa la tudd wala nga sëy ak ma leen lu may wax moom kii lu kii dina wax nag kii mënu maa wax loolu kii mënu maa wax loolu si lamb ji du ma wax loolu dara si lamb ji da ngay wax la laa sikk ak moom jëf bu suusa incha allah ma jëf si kaw mën nga toog ba ñëw signature bu jëf nga jëf fii wax moo ñu fi ne da ngay wax mais da ngeen ñëw tegle comprendre nga di répété ñoom li ñu war a wax nii fu ñu toog di lañ koy expliqué naan su bi nga def tala lii laay wax la leen loolu du signature man du ma programme du ma wax ak yow su ma jàkkaarloo ak yow laay wax ak yow non non bu ma jaxase ak yàlla fii saa yi dama ne mënoo ma jaxase ak kenn waxal jox ma wax jox la signature moo ñu fi indi yaa ngi dégg da ngay wax jox ma wax jox la fii du bésu làmb ji wax moo ñu fi indi wax moo tax ñu sol blouson expert bi ñëw taxaw pour nga wax jox ma wax jox la ñii dañoo ñëw fi pour am lu ñu yóbbu dañoo war a am lu ñu yóbbu nag damaa tegle wu ma wax ak moom ba indi waxu aw ma lenn lu may wax ak yow jox ma ñëw defal leen si ma ko yow gërëm da dem toog moo wàññi loolu laa si moom jàpp ko tàng incha allah loolu laa si moom di wax nag tey teel ko kii yëpp mënoo maa def loolu loo xam ne bëgg ma ko def moo ñu fi indi ay wax moo ñu fi indi nga wax jox ma wax jox la sëy da nga dégg ñu wax nga wax jox ma wax jox la ñii dafa am lu ñu war a yóbbu ñii toog seen TikTok di dagg ñu am lu ñu war a dagg da nga war a wax jox ma wax jox la ñoom daal waaw ku nekk da nga ko jox leen liggéey dañ la koy nangu kon nga jox leen li ñu indi ñoom ñaanu ma la si dara ñaanu ma la si dara dama ne la yow dama dégg nga ne yaa ma dàq bëre yow barki alxuraan ko rek bi ñu wuroo si bëre yow nga jaaxle non yàlla baax na bu fi lay wax yàlla baax na yàlla bi mu baaxee avant ngay judd la ba ba ngay dee yàlla day continuer di baax man kii dama ko nawoon quoi
te moom si ay defet la toog bu bëri ndax ko bëri wax. defet musuma bëri su ma bëri amateur jéppi ma sama benn morom daanu ma. ñu ma daal ñëpp fi ma dugg bu ñëpp dugaloon doo dugg Lamine. dama ne la fi mu bëri pour man jóge nii man si laa jóge man defaguma dara si lamb man saa yi nii. man li des man li des naa 11 combat bi ma sama deuxième combat. ay defet la am yow yaa defet nga am. dama tegoon champion bi. man deux defet la am 11 combat la am. waaye waxuñu fii ni loo bëgg. non jëli yëpp jaru ko wax ma ñu fii da ngay wax jox ma wax jox la comprendre nga lépp loo ma buuxal rek non jarul nga jël sama avance lépp loo ma buuxal rek nga yaa mi dama laa buuxal jarul nga koy wax dañ ci lépp loo ma buuxal rek yàbbil ban dama ne la yow ñaanu ma la dara da foo taxaw mu fekk la fa boo xeexee ma duma la soo bëree ma daan du ma la may dërëm bi ci dara ko gën maa mën maa ko doole ñëpp doole yàlla ko yàlla may ne bi ko bëri yàlla may ko mais ñu ñëw kër Grand Moussa Jaw Nuuru Daarayni Abu Borom Fora Bakary abi nan Banaya sa jigéen abi Banaya Sidi Diamagan Fallou Niang Séri Tari Mafia Alkaida Pape Dieng Latsar Séri Ana Garage Tali Mam Diara DG Ngath Baydam Fati DG Lamine Gueye capitaine bu Hada Veñas sunu sob borom Diamond Choose xanaa ko xale la Mam Cheikh Anta Mbacké grand Cheikh Sall Mafia Samba Linguère bi noonu grand Yari Fall Ismaïla Ñoojoor Cheikh Fall ah illa booy service bi bari na Mafia yoonu ndaw du gaaw koñ Fanta Mafia yow nga bari Mafia waaye dawalkat sareer yi waa guy ga borom sareer yi encore Mafia bu jigéen bi Fall Debo Sey Thiam Soda borom Tari Diallo Amina bu ndaw borom Géejawaay Wuli borom Fora Rima borom Yëmbal Mariama Koba di wax nag waa Kër Maam Diarra borom siège bi ñëpp maa leen woo si làmb ji maa si woo ñëpp borom siège bi dafa laaj rek ñëpp maa leen woo si làmb ji di leen wax ne direct bi la képp ku dee Kër Maam Diarra daw sa yaram incha allah dara du jàmm wala men di ñaanal sama mbokk yi fi nekk rek ku su mel ni Karbala yàlla may ko ndam doomu jokkul xam nga ak léegi yi fi nekk yëpp yàlla may leen ndam bu baax a baax a baax di woo sama gars yi encore une fois am seen fay gis naa lu ci sonne ku su mel ni ñoom góor ñoom Ger ñoom Baysal xam nga ñoom Assane Doy ci biir Ousse Kounta aussi maa ngi ko si woo di woo sama nijaay tonton ma Ndiaye meeg bu baax di sant bu baax sama coach yi tey su ma amee fi taxaw mbay xaraam yi di ko wol sax te li nekk si man laay wax sax sama coach yi ñoo ma dooleel ku si di ko digal sama papa Waaso coach Suka coach Lato ak ñi fay nekk ñëpp maa leen sant bu baax a baax a baax di sant aussi papa Gueye Xeer moom da siy jàpp di ñaanal sama grand frère Petit Lo ndam di ko woo tamit ci combat bu baax El Hadj Malick Tall l'international maa ngi lay woo ma Ndiaye am di Diouf sama frère bu naa ma du jëfee woo naa la ci combat bi yow sax ñëw nga Lamine Diop président Lamine Diop maa ngi lay woo Modou Baye Fall boo xel ko automobile muy nekk unité 15 en face police bi maa ngi koy woo ci combat bi Sa Touba aussi maa ngi ko ci woo di woo képp ku la ñaanal rek di woo sama papa Sakal aussi Youssou Gueye mon frère maa ngi ko ci woo restaurant aussi Seykara sama xarit Alima ak Aziz ñëpp maa ngi leen ci combat bi di woo Pape Diagne holding Amikam Thiawlen Ibi Ndiaye président ASC Thiawlen maa ngi ko ci woo bu baax sëñ Cissé mu sëñ Babacar Si Mame Parba sama papa Modou Lo maa ngi ko ci woo bu baax di ci woo Mansour Ba Bergerie Abdoulaye di ci woo Kara Diaz tonton baax nga depuis Italie di ci woo Faye bu Niki nag maa ngi ko ci woo bu baax te sant naa ko gërëm naa ko Mab Lamine Big Thier sama yaay bi maa jàngee ñoom ñëpp sant naa leen gërëm naa leen gis naa seen taxawaay Pamba yi iPhone aussi tànn yoo Ndiaye tànday Anta xam nga Assane borom la cause di soo Jibi aussi le fils de Boyna Daouda Mbow Ousmane si Dieng maa ngi lay woo Siko borom Espagne sama frère maa ngi lay woo Syria borom Mafia Sey Jamba di woo waa Espagne ñëpp ñu ñëw jàpp si sama gars yi nga xam ne ñoo jël kaar gi dem di sant baax aussi daa fils de Mengen lan la doon day tiktokeur xam nga di nuyu aussi ñoom boobu Diom Daanaan moom Mor Kassé di nuyu Thiaw Mbaye gars yi tiktokeur yëpp rek maa ngi leen sant bu baax Ceddo aussi waaw Ceddo maa ngi koy sant bu baax moom sama waay la waaw Ceddo moom ñoo ànd si lépp sax moom waaw képp kuy dégg say jàmbaar rek lay téléphone aussi Sadio Mané Idaali bu xale bu Idaali bu Kër Massar maa lay woo May Jaay Prince Modou Gueye borom Ndiagène Fallou Seras Fallou bu Sey jàmbaar Mamadou bu Sey jàmbaar Bigui Ndoye sama groupe MT yëpp Milo
mbëru tëggee ci am combat aussi yëpp yàlla na yàlla may ndam di sant sama gars yi nga xam ne ñoo géré TikTok bi di werante ndax Sey Jàmbaar di leen wax ne nag fu leen neex rek na ngeen toog werante Sey Jàmbaar incha allah si biir géew da koy indi di sant sama papa sama lépp muy Cissé maa ngi koy sant bu baax sama papa moom bu sama ménagère sama papa la su ma amul combat day yëkkati xaalis envers yow mënoo lire moo tax dama mën a lire rek man de man bi jàng jógee dama jàng moo tax maa ngi liral sama bopp boo mënul liral sa bopp yaa liral sa bopp yow mënoo lire boo mënul lire da ngay toog bu ñu liral nag comprendre nga bi nga jàng da nga waroon jàng wala suñu ko defee ma jàngale si WhatsApp bi loolu du problème di sant ñëpp di nuyu waa Thiolone ñëpp yaa wax ne bu kenn kii bu kenn ragal dama koy jëlee incha allah waa Parcelles 1/26 sama waa village waa Fandène waa Niodior ba Fénac maa leen woo ci combat bi góor gis naa seen taxawaay gerte bàyyi encore une fois aw ma seen fay di bëgg ñëpp bu fekkee wax nañ fi waaw jërëjëf loolu am na solo. Lamine maa ngi woowaat waa Télémam Diarra di woo tamit Mame Sine Anta Mbacke bu baax a baax si law di woo mafia zone 13 bi maa ngi woo Diamaguène waa forage bi ñëpp maa leen woo képp koo xam ne dara du Diamaguène day daw sa yaram maa lay woo bloc 16 bi ñëpp maa leen woo si law yóbbu ma nee na nga yóbbu ko. jërëjëf ayca yéen a jokkee ayca yéen a mujj Guy Fass di nuyu suñu producteur Bachir di nuyu suñu kilifa yi waa CNG di nuyu suñu mbokku di nuyu suñu force de l'ordre bi maa ngi nuyu nag mu àndal ñu mu daal